Bok mi mangi lay denk li deuk denk sama bop wéru koor ñew na wéru promotion nañu moytu di passer suñu time bi ci ay jeux yu ñak fayda yi nañu moytu di sétane ay sér yi nga xamné ci bo ci amul bakkar do ci am tiyaba nañu moytu di passer suñu time ci série yi théâtre yu bon yi bok mi nañu moytu li nga xamné ci moy lido jeux yu sétane créé la rek bok mi nañu daw dem jaamu ji yalla mbokk mi na nga moytu zuru wéru koor beccagu wéru koor nga teddu ko di nelaw ba ndogu jot mbokk mi demal nga ubbi alquranul karim nga jangu ko nga xol ko mbokk mi yalla dafa wax shahr ramadan allazi unzila fihi alquran mbokk mi dawal nga dem deglu ji tafsir dawal nga dem def istighfar nga jeglu yalla suñu borom bi.